mbokki taalibe yi fi teew yëpp mbokki jullit yi fi teew yëpp ñoo ngi leen di nuyoo bu tedd di jiital ci nuyoo bi kilifa jotaay bi mu di Sëriñ Bassirou Mbacké nga xam ne mooy ki nga xam ne moom la sëriñ bi booleel ngir ñu jiite mbooloo mi jóge Tuubaa ñëw fi ak ñu jógee Dakar bi dese ci yoon bi ak ñu fi fekk ñëpp ak ñi nga xam ne ñoo dalal mbooloo ñëpp ak ñëpp rek di ko ñaan mu jàllale nuyoo bi ci kilifa bu mag nga xam ne moom fi yabal muy Sëriñ Mbacké Abdoulaye te loolu day taxale ak ba Ramadan mu jàllale ko ca kilifa bu mag gi nga xam ne mooy suñu kilifa yi ñëpp muy Sëriñ Sidi Mokhtar naan suñu bopp yàlla ko fekkee ba dal ko ak mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa yëpp te naa yi naa liggéey ko Sëriñ Tuubaa yëpp mu àggale ko dañ ànd ko moom yëpp dëppoo Sëriñ Tuubaa dañ am ca ndamu ngërëm di nuyu bu baax Sëriñ Moustapha Diakhaté mi nga xam ne mooy kilifa gi nga xam ne moom la sëriñ bi dër fii ci Thiès jël ko itam bis bu màgg bii mu jiite ko ànd ak mbooloo bi nga xam ne ñoo topp ci ginnaawam ñu dalal mbooloo mi jóge ci gox bu ne dalal yi mu rafet dalal yi mu yaatu mu dal xel seen xol ba tax ñëpp sawar ci jataay bi ñëpp itam am mbégte te kenn ku ne mën a teewal ñi nga xam ne nga bëgg a teewloo kon gis nañ ko ñu ngi leen di sant bu baax ñaan suñu borom yàggal leen fi ngir yàgg a teew gan ñi yàgg leen a dalal yàgg leen a teral ñu yàgg a ànd liggéey bi di ci am ndam ak ngërëm gannaaw loolu nag di sant Sëriñ Souleymane ci waxtaan bu am solo bi nga xam ne jàllale na ko daanaka bu jotaay bi yemoon fii sax mu rëy sax kenn ku ne li nga daj ci bis bi muy sa coono muy sa xel muy sa doole muy sa alal muy say waxtu yi nga sànni lii mu wax soo ko dégloo te teewlu ko te seetantal ko rek doy na sëkk bu sëñ bi ñaamoon ne perte naa ko doy na sëkk kon ñu ngi lay sant bu baax bi ñu doon taamu lépp sëñ bi taamu la ñu itam ñu taamu la ci waxtaan bi def ko ba mu sëkk xanaa si Cheikh Bamba dafa sawar rek te xam naa bëgg ñu dugal rek waaye xam ne bii mu ngi bëgg a dugal moom dox teel lool kon daanaka mënuñu ko waxaat dara lu weesu sëñ Souleymane doon wax rek kon dañuy junj rek ci tomb yi fi indi woon rek xam naa tas moom mu def na ko ba noppi waaye fàttali rek lay doon ndax ñu ko tàmbaloon ci mahabba te day mel ne bis bi tam loolu da koo wund ndax li Sëriñ Moustapha waxoon ci tàmbali bis bi bisu sant yàlla sant yàlla suñu borom subhanahu wa taala ci xéewal bi nga xam ne xéewal nañu ko ndax doomu aadama waxtu wane dafa war di sant boromam ci xeeti xéewal yi ñu ko defal ñu xéewal yu bari yu màgg yoo xam ne du jeex mukk na waaye nag xéewal da ci gën a màgg gën ca rëy mooy ndawul yërmaane ndawul leer ndawul barke ndawul ngërëm suñu borom ba suñu borom wàcc ci jaam ñu leen xet ci yoonu suñu borom subhanahu wa taala loolu mooy xel bi ñu gën a màgg loolu suñu borom defal na ko kon ñun dañu war a dëkk ci sant yàlla kon bis bi bisu sant yàlla la ci la ndaw loolu ci la suñu borom wàccee ci jamono kon muy bisu sant yàlla ci noonu sëriñ bi tam waxoon ne nañ gën a fésal ci bis bi gën cee fàttaliku gën cee bàyyi xel bëgg bi nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala bëgg nañu ko loolu itam ñu gën cee beesalaat bëgg bi nga xam ne ñun itam bëgg nañ ko suñu borom subhanahu wa taala kon bu fekkee dafa tàmbalee waxtaan bi indi mahabba kon day mel ne solos bis bi moom indi na ko ba noppi ndax loolu mooy solos bis gën cee bàyyi xel gën cee ndemmikuwaat mbëggeelu suñu borom ci moom waaye yeesalaat ñun itam suñu mbëggeel ci moom ndax ñu firndeel ne mbëggeelu suñu borom mi ngi ci moom ba mu ñu bindee rek lañu
yamu ca def ñu ay doomu aadama te doomu aadama gënal ci liñ bind ndax wala liñ bind rek doomu aadama rek la ñuy wax ne wala xam ne karoon naa dañuy aadama foofu ko ci leneen di malaayka di mag boobu doomu aadama rek la wax loolu doomu aadama di ñaari kuréel gis bu saytaan gis bu Allah gis bu saytaan moo xaasi bu yees doy taala gis bu daal moo fi moom yéen ñoo gis bu Allah laa tajidu qawman yu'minuuna billaahi wal yawmil aaxir ba aaya ji jeex mu woon ñu foofee kon ñu war nañoo gën a sant Yàlla ndax naka jekk ak moom ñaari nit ñu gëm ak ñu wéet kon nag bu la boolee ci ñi gëm kon yow xamal ne kon deseetoo dara mboolem ñi nga xam ne ñoo gëm itam kenn ka da nga am ndaw loolu suñu borom la ay yonente yi yemoon xam dafa Seydina Nuux alayhi salaam ba ci Seydina Muhammad salaam waaye ki ci gën a màgg gën caari mooy Seydina sallallahu alayhi wa sallam mu boole ñu ak moom muy suñu yonente boole ñu xeet yi nga xam ne moo gën ci xeet pour dum xayrakum uxrijat linnaas bu nag ñu jëlaat nag sëriñ bi gën ci sëriñ yi jox ñu sëriñ bi waa Xaadimu Rasuul jëlaat nag sëriñ Mbàkke Abdoulaye mu ñëwaat rek ñu ngi tegaat ci la sëriñ Tuubaa bëggoon te ñu fekkul ci te bëgg nañ ko xemoon nañ ko bu ñëw ne kaay ne fii la sëriñ Tuubaa jàll ñaar jàng man ko fii la jàng ba xam ne kaay dañ doon waaye nii kon ñu war a gën a sant Yàlla ñëpp kon ñun bu ñu sëriñ bi digal doon sant sax dañoo war a sant kon bis bi suñu bis kon dañ cee war a góorgóorlu war cee xam lu gënal ñu suñu lépp suñuy waxtu suñu alal suñu doole suñu kàttan lépp kon du ma guddal ci wax yi ndax sëñ Souleymane indi na la nga xam ne moom la sëñ Tuubaa daan woote mooy muridullah te ci biir muridullah boo gisee sax mahaba bi mu doon wax da ciy dikkaat ndax sëñ Tuubaa moom nag jekk li mu waxoon moom li leen ci saa sama doon beesal la moom li mu indi woon rek moo la doon beesal yokku ci dara la wàññiwu ci dara la diini ibadatu ilahi nnaas bi yëpp muxtaari naan naas waaye kon lépp weesu rek yéen saa si indi woon waaye ànd ak nag bëgg ko nag ci wér ak wér kon ñun itam foofu rek ñu war a sëñ Souleymane indi ci lu yaatu jërëjëf di ko saal mu ne nag loolu nag la koy may nag mooy da ngay jaayante ak sëriñ waaye nag wane sëriñ bi war sëriñ jaay boo gis rek ñu ngi wut sëriñ ah ndax sëriñ bi waaw moom li mu sëriñ bi dafa bari boo ci duggee day yaatu waaw bari na lool yoo xam ne ay fiir rek lañ waaye sëriñ dëgg sëriñ si wàllu yaram na ko ñetti xaaj yi sëriñ say bu tax kiy jàng alxuraan ak ki nga xam ne day tarbiya mooy defar la ba la baax waaw ba nga ne jikko yu ñaaw yëpp day leen ci yow gën a tay jikko rafet muy ñaare bu ñetteel nag mooy sëriñ bi day delloo ci sa bopp fa nga dëkkoon fa sa bopp dëkkoon la tax mu ñëw ci àdduna ci lay delluwaat ko ci lay yéegiwaat ba nga delluwaat ko te ñetti xeet sëriñ yooyu maam mooy nag kon booy jaay nag yow nga fexe ba xam ki ngay jaay mooy kan nga door a jaayante ak moom jox ko sa bopp ànd ak moom bu dee digal ngay def bu dee dara ngay bàyyi kon loolu dina jënd ci lu yaatu jëru di ca xuus waxal itam sëriñ bi muy def ci taalibe mooy day defar boo xam day tàggat ba kanam ba mu ne nër loolu nag defar boo xam day lokk ci borom subhanahu wa taala loolu itam indi na ci lu yaatu su ma ci duggaatee day yokku rek indi na itam murit yi nga xam ne ñoo toppoon Sëriñ Tuubaa nan lañ ko toppoon ci seen pas-pas seen kóolute seen nangoo di ko ay ndigal foofu dinaa taxaw tuuti ndax Sëriñ Tuubaa da daan wax mu ne ña ko toppoon léegi yéen saxaaba yi ñooy seen i bàyyi saxaaba yi ñooy seen i bàyyi ci diine te itam daj nañ lu ne ci diine ndax ñu dellu ginnaaw di leen wax seen i melokaan seen i jikko seen i muñ lañ daan daj ba tax ñooy itam ñu nangoo joxe seen lépp nangoo daj loolu lépp am nga lu suñu borom ñun ñii itam nag murid yooyu ànd ak seen borom ñoo suñuy bàyyi ñoo nekk ñoo war a nekk suñu royuwaay lañ daan daj ak lañ daan toggoo suñ si royuwaay ci lu bari waaye li ci jiitu ñuy pas-pas ñoom dañ
dañoo gëmoon dañoo wóolu woon Sëriñ Tuubaa ndax faw mu balaa jariñ ci ab sëriñ mu wóolu ko ñoom dañoo wóolu woon Sëriñ Tuubaa kóolute koo xam ne am na tàmbali am na yëngukaay ci liñ xam ak liñ xamul. am na benn xista bu ñuy nekk ci boo xam ne sëriñ bi dafa am aw fas wu réer ñu di ko laaj ñu di ko seet bi ñu ko waxee sëriñ bi mu ne fas nu mu weex sax moom daa weex wala kan ko teel bi ñu doon wax ne ko tàll Mbàkke ne ko tàll Mbàkke daa weex tàll comme que sëriñ bi tudd baax weex rek moom gën a fas daa weex daa ne ko tàll Mbàkke ba ñu gisee fas ko weex loolu mooy kóolu Sëñ Mbàkke bi sa mu ëpp xam-xam ñëpp ci yoonu murid ak bu dul yoonu murid dafa wax ni ci wóolu gi wóolu Sëñ Tuubaa nee na moom bu wóoroon weeru koor ba fukki fan ak juróom Sëñ Tuubaa ne ko doxal mu dox ndax xam ne bokk na xam yàlla gën koo jege loolu muy wóolu si sa te li nga xam ak li nga xamul kon kóolute dafa war a am ci diggante murid ak say xool li nga xam ak li nga xamul moo tax sëñ bi ci moom nii ci bopp daanañu wax ne nañ wóolu Sëñ Tuubaa daañu bu nekk woon kaaba ga dafa weex nañ gëm ne dafa weex suñ ba kam day loolu nee nañ wóolu Sëñ Tuubaa waaye bu nekk woon kaaba ga dafa weex nañ gëm ne kaaba ga dafa weex kon moo tax ne nag buñ jàngi dara ci suñu jiyee loolu la ñu Sëñ Tuubaa jàng buñ jëlee ci suñu diine kenn ku dul Sëñ Tuubaa buñ jëlee ci suñu roywaay kenn ku dul Sëñ Tuubaa nañuy sotti ci moom di sottee ci moom murid yi nga xam ne naan Sëñ Tuubaa dañoo woon góor ci Sëñ Tuubaa waaye dañ ko noonu la nañ ko nangule woon lépp lu leen ko sa wax duñ ci teg baax fuñ masaan nekk kum ci woo loo daan def dam koy bàyyi ci saa donc bu loolu loo tàmbali sax doo ko àggee. anta gi bu baax maa ngi si wax ci bi Sëñ Tuubaa génnee Njaaréem yónni fekk mu nekk ci dëkk ci wetu benn dëkk la buy wax Mbambar soriwul Njaaréem fa la nekkoon ba wax ak njabootam Sëñ Tuubaa yóbbu sëñ noonu ne ko dama jëli sa mbokk ma Ahmadu Mbàkke bañ dikkee di ko wax ñu fekk mu nekk ci mbir mi tukk am ku mu doon doon lool ba ndaw la dikkee jaar këram ne ko ma nga gëm bu sàng ma bay tudd lool ba ndaw la dikkee ne ko Sëñ Tuubaa moo la woon nee nga wusi ba mu maam foo fañ ko wooyee fa la jaar ñu jaaraat këram amul dem di wàcc wala naa jafe daa daal fañ ko wooyee dara daal ñëw ñu bi mu dikkee Sëñ Tuubaa digal ko maa bëgg nga toog Njaaréem am lu ko fa digal wala kër rek ñoo fekk si ay dimanche ak ñoom ñoom noonu lañ mën doon Sëñ Tuubaa noonu lañ daan toppi digal kon murid ngir mu jàll ci ay tale ko noonu lay mel da koy nangul te lu mu ko digal du ci amul si saa ci wala muy xaar ak lu ëpp da yàgg-yàgg doonte dem ba gisatoo sëñ bi sax lu mu tax nga bàyyi digal loolu bu mu tax nga dellu ci ginnaaw xam na kilifa bu mag damay ba ne dëw tur bi Sëñ Tuubaa bi jógee Njaaréem am na liggéey bu ma santoon ci Njaaréem dénk ko dund la gannaaw Sëñ Tuubaa daanaka ndax 27 ba 50 yi loolu ñaata la 31 ans benn yoon la demaat Tuubaa ngir digal ko Sëñ Tuubaa joxoon te bëggut a bàyyi liggéey te dem bee ay pexe doomam ñoo fexoon ba defar fa ak kër boobu Sëñ Fallu yu xalifa ne ko Sëñ Fallu ne daa bëgg ñëw fa seet si kër boobu Sëñ Fallu yu xalifa comme nee nañ Sëñ doomi Sëñ Tuubaa nee na ñu kon Sëñ Tuubaa la ko jàpp loolu la ko taxawee ba mu demee itam ba gis Sëñ Fallu moom wax ak moom dañuy wax ak moom digal ko mu dem ci kilifa yëpp yi nekkoon ci yoon ci jamono yoo ne ko maa bëgg ñëw fii rek jege ma jiw fekk bi ndax Sëñ Tuubaa lañu boole ñoom ñaar nu ka sama mag ji baax yi daal digal ma joxoon te noonu naa ko dama ko bàyyi mu fekk si moom loolu ñu ci jaar ba fekk si ñu ne ko waaye dama maa Sëñ Tuubaa ah ba mu dellu see daal di woo njaboot woo soxna yi ngeen xam ne bis ni ki tey ñàkk ngeen borom kër woo doom yi xam ngeen xam ne bis ni ki tey ñàkk ngeen bàyyi woo daay na ngeen xam ne bis ni ki tey ñàkk ngeen ko sëriñ kenn ku ne daal la nga doon ci moom wax la ko ne ñàkk nga ko daal ndax kat dafa am lu ma jaay noonu nag sama mag ju baax te noonu naa ko ko bàyyi mukk di fépp lay fekk te am ko doon fa bi kër moo fi Sëñ Tuubaa te leen laa bëgg mu ñu gis Tuubaa kon nag ñaari bokk te faaw la ma waxati woon sama naa la kon damay fii jóge rek ay fan yu néew la jëfe mu daal di ñu borom boo xasee ko Sëñ Fallu ci taxaw ko war dana yaa gore wala yaa gore jiw yaa gore waaye da nga xam ne koo kee moo la gën a gore
mais nag noonu lañ ko doon ndigal Sëñ Tuubaa noonu lañ ko daan sàmm noonu lañ ko daan jàpp kon mag ñooñu ñoom lañu war di xool di leen bàyyi xel di jéem a jàng seen histoire itam sëñ Souleymane wax na léegi ne murid bi warut dem ci ab sëriñam ci loxoy nii bari na lool ay xista rawat na teg gi yi nga xam ne murid da ko war a sàmm di gënew say xom sëñ Souleymane indi ci lu bari léeg-léeg da ngay toog ci jotaay bi dégg sëñ bi di waxtaan ñu téléphone di sonné wala sëñ bi génnagul nga dégg ñuy waxtaan bay xàqtaay wala nga ñu tàllal seen i tànk loolu ñaaw teggin la ci kanamu sax say boo nekk da ngaa war ne rëm sëñ bi ne ci biir ak mu nekk ci biti nga di ko gis ne moom nga war a yem moom nga war a yem saa yoo xasee ba ne teew ci xadara bi rek yow war a yëgaat leneen amaat beneen yëg-yëg xam ne yow doonu toog léegi keneen sa toogaay sa waxin sa jëfin lépp da nga ko war a bàyyi xel dafa war a ànd ak yar ànd ak teggin ànd ak dal bu nga xam ne yow amatoo say xam yi rek ngay bàyyi xel kon mënatoo ko taal sa portable muy sànni moo xam ne baa ngi jël moo xam ne su la wóoree ni sax mënoo ñàkk muy téléphone ndax xëy na am na loo bàyyi sa ginnaaw moom xëy na faaw mu jàpp ci fii sëñ baa ngi ci biir defal séance boobu bu nekkee ci biti biir suñ la woyee foofu bañ la wuy waaye suufee sa kàddu ndànk ba yaatu ñee wax kese soo xasee ba génn nag moom yow sañu la ko wuy téléphone waaw soo xasee ba génn fii ak tubaab bi ci biir mbaa yow génn kër gi sañoo wuy téléphone boobu da ngaa war a denc sa téléphone ak la man di war ak lu la ñor say tànk borom koy yëkkati fii ak demoo ba sa banque ñett ngay dénkaan yi defaraat sa jotaay tàllal moom dama ko jël ndax tàllal moom la sax ci kanamu sëñ waaye kaw tàllal say tànk sax amul rek dëgg wóor ko yee ndax foo toll war ngay bàyyi xel sa bopp foo toll da ngaa war a bàyyi xel yàlla ne yaa ngi ànd ak moom te ñu ngi lay gis te yow nee na da ngaa bëgg yàlla sa lépp jox ko yàlla kon da ngaa war a am ay dégg sa kanamu sa borom foo mën a ne ba ci sa biir kër toog tàllal tànk ay tey gaaw na mu yóbbu dem ba moo jaww ji loolu tey jii mooy kon loolu lépp war nañ koy bàyyi xel bu baax a baax ak ni ngay waxee sa sëriñ itam ak ni ñu koy laajee ak ni ñu koy tontoo déedéet kenn mënu koo wax sa sëriñ déedéet koo mukk su la waxee loo xamul yow delloowaat ko laaj rek mag ñi toppoon Sëñ Tuubaa bu Sëñ Tuubaa masaan waxoon lu xamul ndax dañuy wax ca Jolof mas na leen a dajale ndax ne leen mbaa du ngeen yàqu dugub ñu ne ko ah Mbàkke bi ñu yàqu dugub ñu ne ko déedéet ñu ko Mbàkke bi ñu yàqu dugub mais ndax xam nga ni ñu yàqu dugub ñu xam ne kon ñoom bi ñu jublu ak li seen jublu bokkul ñu ne ko Mbàkke ku ñu dimbali jël dégg nga laaj Mbàkke ku ñu ci dimbali jël mu ne yàqu dugub mooy nga lekk ba noppi la nga lekk nag nga rees la ci néewul yàlla loolu nga yàqu dugub da ngaa fas yéene kon li nga def da ngaa war a taxaw lépp day sax ci ay jaamu yàlla waaye saa yi boo reesalee ci ay jaamu wala neen ak mooy dama ko jëlee naa ko xamal ne kon yaa ngi yàqu kon murid bi nañ am teg ci kanamu say bopp bokkul nga ne say ka may seen boo ci am bay ne xaalis yi kon daf ñu am saa yoo nekkee ci kanamu sëriñ nee na nga mel ni am néew si tubaab wax mu ko de nee na soo nekkee ci kanamu sa sëriñ mel ni am néew ab néew bu nekkee ci kanam bi bu ñu koy sang ndax moom mooy wax ki koy sang tàmbulee fii ndax moo koy wax sang lay yor ndax wëlbati ma moo koy wax déedéet ki koy sang mooy xam li mu war a defar fi mu war a tàmbalee fi mu war a jaar su ko waree wëlbati waaye moom nag bu def bu mu wëlbati jëlee moom topp ci rek moom la dañuy liggéey yow nag mën nga mel ci kanamu sëñ lu mu la digal rek yow jëpp na loolu daa gën ci yow bul am looy taamu bul am looy sikki sàkk lépp lu mu ne leen lii noonu la yow gëmal ne noonu bul xeex itam lu mu la jox lu mu tuuti xamal ne ca la sa njëriñ ñeent lu mu rëy rëy itam bu ko ndamoo bu ko ndaw jàppal ne yow sa yow wala say sikk moo toll noonu waaye yow bul jàpp mukk ne yow dara yow waxtu la rek day bàyyi ne yow li la wax sa diggante moom dara rëbët moom kay mooy def lu war ci yow waaye yow dara déggoo loolu soo amee pas-pas foofu ak jiite jooju rek
ku jariñu nga jariñ ku jariñu nga jariñ kon dañuy gën a góorgóorlu bu baax gën a sàmm te teggin yi gën a fonk ndigal yi bañ cee woyofal benn bul jàpp ne bii moo gën a neex wala bii moo gën a woyof déet bu nee ne nangam baax na bii ndax bay baax na comme dëkk tudd rek yow jëlal boobu nga xam nga si dafa bëri yërmande léegi dana joxe benn ndigal ay waaye ku ko moo def nangam ku ko moo def nangam am na ñoo xam ne dëgg la nit ñi yemuñu am na ñoo xam ne dañuy doyee am na néew kàtt la am na ñoo xam ne mën nañu waaye dana gis quoi moom ndax comme sëñ bi ne nangam baax na rek day seet dëgg la def ko def déedéet yow comme que mën nga rek yow nga jëlal ko gërëm ndax comme dëgg rek mooy yëf yaa ci def yërmande la kon loolu lépp boo ko nga tekki li nga xam ne moom di waroon koy sàmm rek ci digganteem ak say xol di ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. waaw comme nag ñu ngi ñaan fan sëriñ bi nangul mboolem cant gi nga xam ne ñu koy sant suñu borom di ko seeral moom tax ñu moom la ñu gis ci moom lañ mën a àgg ñu moom lañ koy seeral moom nag bu nga raxaat moom suñu yëpp moom daal dañu ko nangul la ko ful la ko gërëm